coupe bi fu mu jëm fu mu jëm jaajëf waay kontaan naa jërë ngeen jëf merci beaucoup. mais dañoo bëgg a beneen concert est-ce que bëgg nga beneen concert balaa final bi bëgg nga beneen concert ak Wally Seck. final bi kan ngeen bëgg wax leen ko ngeen bëgg. kan ngeen bëgg final bi. Youssou Ndour waaw Youssou Ndour dégg na leen Youssou Ndour xaritu RTS la suñu xarit la dégg na leen c'est une demande de la population c'est une demande de la jeunesse donc Youssou Ndour ñu ngi lay xaar fii jour final nga ñëw def concert bu baax merci bien merci jërëjëf.